jamono foo xam ni nit ñi waroon nañoo bàyyi xel bu baax maanaam daara Kennel Yàlla ban buntu la taxawee parce que ñun tamit nit ñi dañu war a bàyyi di setantal suñuy mbir di ñu dégloo xel ca ba ñoo dégloo xol parce que yii ngay gis ni yëpp tudduñ kenn ci ne moom moo koy liggéey wala moo koy dingaan mais dañ ne képp ku koy dund nga koy liggéey di ko defar ak nga di ko defarlu yaa ngi ci réer gu metti yaa ngi ci zulumaat bu lëndama boo xam ne nag tey jii lii teraanga la ci yow xéewal la spécial pour que ñëpp war a mun a taxaw jàkkaarloo ci ngir baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow rek la ñuy jaam ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal te yii ngay gis nii loo ci yor lu mu tuuti tuuti même bu dee benn fas la nga di ko xeeb ca nag yaa de gis ni ki nga xam ne moom moo ko yoroon li ñu ma expliqué dañu ma wax ni ma arme la pour rey nit maanaam tey loolu lañ koy doyee yaa ngi dégg moom li ñu koy doyee mooy bu la nit fontooyee da ngay ñëw jël ko nii daal di ciy tudd turam daal di koy jat balay ñetti fan rek borom nekk ci ay problème waaw parce que ki ko jigee woon lool nekk soxnaam moom moo expliqué détail bi ne ma nag li ma jaaxal mooy lan mooy rey gaa yi mu ne ko lay rey gaa yi mooy pacte bi mu am ak jinne bi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw pacte bi mu am ak jinne bi loolu moo tax dafa jaay boppam ëllëg voilà c'est ça léegi moo tax bu mënee téye lii yaa ngi dégg tudd ci turu nit jat ko après borom feebar te feebar mën na cee jaare dee léegi soxna si ne ma ah man de li ma jaaxal mooy xaw ma lan mooy faat gars yi leen di faat mooy lan mooy jinne bi war ànd ak affaire bi rek mooy code bi voilà mais la mu nangool jinne bi nag ba jinne bi di koy defal li loolu nag moom nekk na lu nëbb ci ñun parce que jinne moom li mu gën a bëgg mooy farata ak bakkan waaw farata ak bakkan joxe sa doom wala nga joxe sa benn farata tàkkusaan nga koy julli doo làpp loolu yëpp mu ngi ci wala nga jël alxuraan dugal ko ci sobe tay ko wala nga jaay sa benn ci li nga xamee ne moom lañu fi taxawee ni bés ni ki tey noo ngi bëgg képp koo xam ne masha Allah yaa ngi ñu jóge wala nga soriñu nga bàyyi ñu xel bu baax a baax a baax ci waxtaan bi ñu war a def ci tableau bii ndax tableau bi li ko waral mooy képp ku xool lii war nga ci mën a yéemu ndax naka la ñu def ba dajale par exemple lu toll nii ci ay ndombo ak ay béjjën ak ay kuur yu damm ak njaq yoo xamee ne moom la ñu dëpp nii lii yëpp nekk loo xamee ne lu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax a baax a baax ñan ñoo taxawee nag bunt bii mooy ñi nga xamee ne ñi nga xamee ne bañ nañ ko ba tudd daara ji daara Kennel Yàlla Kennel Yàlla moom la yàlla di wax ci suratu nisa yàlla nee na inna allaha laa yaxfiru an yusraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha wa man yusrik billah faqad iftara isman azim kooku mooy ci suratu nisa aya 48 la yàlla nee na man yàlla day nee na du ma jégale mukk bokkaale mën naa jégale nag beneen bakkaar bu dul bokkaale ndax bokkaale boo déggee yàlla di wax loolu mu ne ci sama coobaare nag mën naa jégale beneen bakkaar ci sama coobaare ah ndax nee na képp koo xam ne bokkaale nga ma nee na tooñ nga ma tooñ bu rëy ndekete suñu xoolee dëgg tooñ yàlla masha Allah fii rek la yëpp tooñ bi gën a garaaw ci islam parce que inna diina inda allahi l islam am na ñoo xam ne ñu ngi ci lii nag woote wu ne ñu ngi ci diinal islam fekk nag ñu bari ci ñoom li gën a bari ci ñoom xam nañu ko xam ne nekkuñu ci